ay jaal jigéen da nga yiw bu fekkee da nga caga nga bàyyi ba wéet ak sa góor nga def taatu neen ne ko data baango boo cagaa nga jaay ko sa borom kër mais sa data bi nga war a jox sa borom kër internet bi ñëpp gis ko xoolal fu mu toll nii 2000 personnes ñëpp ngi xool sa caapa bi xoolal lii lu ko gën lii moom baaxul moom gis nga yéen ñi di takk si jabaru internet yi def leen très attention jigéenu TikTok yi ay caga lañ ku ci takk amoo jëkk ku ci takk amoo jabar yu baax ay jigéen ñu katt seen dëgg la fanday ñoo fi dajaloo dunu ay jigéen ñu baax ay jaam lañ ba pare ëpp yu xoolal ay caga lañ même bu ñu amoon ñaari jëkkër dañuy sol ay solu vulgaire di wane seen data yi di wane seen taat yi loolu xam nañ pour lan la pour bu ngeen paree tontu seeni message ñun duñ ay ngaaka bu ngeen jàppee ni góor ñi ay ngaaka lañ yéen ay ngaaka yu bon yi yéen ay ngaaka yi de mënu leen fi nax benn góor barki Seydunaa Muhammad ku ngeen fi nax rek moom la neex mais kan mooy bëgg góor jigéen ju mel nii ban góor a bëgg yow sa jabar mel nii sa jabar di sol yii di waaye looy ubbi sa tànk yow lan ngay katt sa ndey di ubbi sa data ndey looy ubbeeku looy katt sa ndey di ubbeeku bëgg xew bëgg ñu xam la bëgg ñu naan waaw dafa xew waaw ci bébé Eva dafa jongoma data bi dafa rëy sa saram ndey bisa ngi ñëw di nga toog ba di nga réccu lii nga def dañ ko réccu de barki Seydunaa Muhammad dañ ko réccu te pourtant yow jigéen ju mool nga xale bu rafet nga nag noonu nga moolee mais xamoo sa bopp da nga jongoma benn xale gënu laa mool yow heure bi waroon na fekk nit ku baax ñëw takka la mais nga ubbi sa lëfal nday xamoo sa bopp sa ween yi nga génnee ko sa taat yi nga génnee ko bébé Eva sa lépp nga katta ndeyam génnee ko ci mbedd mi jigéen da ngay am valeur da nga valoriser sa nayu bopp nooy amee jëkkër ba pare wala nga am yow ku lay waaj a takk nga sol ay yëre yu bon yu mel nii ci TikTok bi lii yow bu fekkoon dama lay waaj a takk booy sol lii may katt sa nday dootuma la woo dootuma la bippe dootuma wax ak yow damay tulli sa lëfal nday ba caaka njaay man maa bañ jigéen ju xamul boppam pourquoi ngeen nekk ay caga yu kat seen dëgg lëfal nday waaye katt leen seen nday seen data nday pourquoi ngeen kat seen nday caga lii lan la seen data nday yéen caga TikTok bi seen data nday ay caga lañ ku ci takk amoo jëkkër ku ci takk amoo jabar dañoo tepp seen lëfal nday est-ce que lii yoon la bii lëf lu rëy yow da nga koy xool bëgg ci sax taxul nga mos si kii dafa katt lëfal ndayam yaa ngi ko dalloo waa France yaa ngi ko dalloo waa Italie yaa ngi ko dalloo bébé Eva waa Allemagne yaa ngi ko dalloo waa Strasbourg yaa ngi tepp seen diggu lëfal nday di daaneel Sénégal ay millions Sénégalais di la tiim ñëpp di xool sa data bi yow sa data nday sa tuunu nday yow jël boros ngay sa data bi dugal ci boros bi rek di boros lëfal ndayam moom nga mérito quoi kii dooméraam la waay caga la waay bordel la man bëgguma lii waay jigéen da ngay non man nag cagalaa nag mais bëgguma jigéen buy caga-cagalu quoi man bëgguma loolu man caga bu mag laa kattaatoon laa de dama naan Alex Thiam rek de waaye parce que Seydunaa Muhammad xale yi gis li ma uuf xam nañ ne ma Alex Thiam yow dafa yóbbul dara moo tax soxorew moo ko ay dambalam yu rëy man cagalaa bëgg naa di katt ci xale yi mais xale bu caga nii vulgaire di wane dama caga man dëmm laa man caga laa genre jigéen yooyu benn góor gu baax du leen bëgg caga dëgg da ngay muus da ngay doon caga ci sa jëkkër baa nga doon caga ci sa copain waaye TikTok bi nga doon fi caga ñépp a xam ni caga bordel nga mënoo sol lu baax ngay wër di cagatu sa data nday bébé Eva sa data nday sa tuunu nday mere naa la trop xam nga di sa lëf lu rëy lu yaatu lii nga ni ko fi dang te kenn mënu cee mos sa saram nday waay man damay bëgg jigéen sax xoolal dem ba ci biir xool ku mu yor jikkooy caga ma bàyyi ko man bëgguma loolu quoi bëgguma jigéen bu katt ndeyam caga man bëgguma kattuma ndeyam bëgg jigéen buy wane boppam pourquoi ça waaye pourquoi xoolal sama doom ji di reetaan bébé noonu la moolee sama doom la bébé sama doom la
sama doom la waaye xoolal noonu la moolee mais doo ko gis muy wane ay taatam bébé mi ween yu rafet la yor sama doom la ak a yaru doo xool ay vidéo am yow ba xeeb ko te xale bu ndaw la judduwul 19 ans la am astafurlah 18 ans déwén lay am 19 ans yéen mag yi dem ba perte cagatu fu ne sëy tas sëyaat tas yéen a nekk ci TikTok bi di génnee seen data yi di ko def promotion jaay diw lu ci yoonu ngaa yeeku yow jaay diw lu ci yoonu ngaa yeekook juutu parce que ay caga ngeen da ngeen am jëkkër du leen doy ngeen am far du leen doy yéen li ngeen bëgg mooy toujours di xëy di liggéey ci góor ñi góor boo ko lekkee mu lekk sa diggu la fal nday yow xaalis ngay lekk li gën a seer ci yow la góor di jël mënoo ci dëjjaw ndeyam lu gën a ñaaw nga ànd ak sa jabar ñu naan diw xola nga romb nit mu naan kii de jabar ji de kattee naa ko nu ne kii de jabar ji data baa ngi fii data jabar ji de mu ngi fii xoolal mën naa la ko wan sax xoolal yow sama waa ji xoolal data waa ji de data jabar waa ji de mu ngi nii kii lu may jaay ban affaire la moo mën a jaay loolu dafa ñaaw jigéen ju baax da koy moytu jigéen ju baax day moytu yow tóoroo ngi noonu kattaatoon bu mag bi tóoroo ngi noonu sama waa ji ndeysaan nee na moom bàyyi na katta sénégalais moom tóoroo moom moo ma ko wax ci whatsapp bi moom ma ni ma Soko xaritu Alexis Thiam rëy dambal la moom la Alexis Thiam kattoon gelam ba yéen a ngi fàttaliku Alexis Thiam ki mu kattoon gelam ba biiral ko moo nekk nii tóoroo sama xarit la nit ku baax la nag Alexis Thiam moo tax ma jàpp ko kattaatoon la moom it mais moom moo gën a civilisé Alex moom day katt noppi kattakat bu mag a mag a ngi nii tóoroo katt na fi ku ne am na benn jour fili njaago nekk këram woo ma appel vidéo di ma wan tóoroo fili njaago moo ma ko présenté te wóor na ma ni jour boobu katt na ko barki alxuraanu karim katt na ko moom dalay katt moom dalay katt waaye du la génnee di la wane wala mu lay jéebaane ku doomu xaraam la nag doomu raama de sama waay la grand la nag moo ma mag fuuf nag mais doomu xaraam la dama ko xam kattaakoon bu mag la day wër rek di katte moom nee na léegi bàyyi na katt sénégalais yi ndax sénégalais yi da nga leen di katt ñu lay indil wax ju bëri di la indil problème tóoroo nee na léegi tubaab yi lay katt yaa bëgg lu bon lay tóoroo yaa bon doomu raam yow dootoo dégg aya dootoo dégg yaa ngi may gaañ dootoo dégg bébé kaañu tëddi yow tubaab yi hello girl fuck me darling ay baise-moi yooyu lañ lay wax sénégalais kattama la lay wax tóoroo yaa bëgg lu bon yow ñun ñi am jawru tubaab sax ñu ngi doxaan ñun di bëgg am ñaareelu sénégalaise yow nga jóge ci sénégalaise nga da ngay dem wuti ci nasaraan yi ndaw data bu lawet yaa bon man de ci sénégalais yi rek ku ma ci doxoon ma day la ma ni ñoom rek ñoo saf sàpp neex saf jigéen dangay wax ak ñoom sax téléphone di ko dal man dinaa fi bàyyi sénégalais yii naan dama dem ci tubaab bi man xanaa man damaa dof man xanaa man wéruma man tóoroo mii dafa mel ni wérul kii dafa feebar may wax mu naan sénégalais yi dañ lay ñaan xaalis yow looy nay ku la jox data kay bu la ñaanee xaalis nga may ko ku la nàmpal ween kay bu la ñaanee boo ko yoree jox ko dimbali ko dama ne àddina am goes around comes around mais tóoroo li nga bëgg dafa yomb da nga bëgg di katt doo mayee fii nag boo kattee da ngay mayee xanaa sax yow jigéen kay boo ko kattee ba pare kay di nga ko jox sax lu mu fóotee sax silibam wala lu mu fóotee mbàjjam mais da nga bëgg lu yomb ñëw katt dem la bëgg ku bëgg lu yomb la tóoroo maa ngi lay xaar whatsapp nag loo ma wax sama yoon newu ci whatsapp ñu lijjanti ko suñu problème la ñun ñaar Mame Ndiaye Savon dama ko yërëm maa ngi waat ci beneen cas man aw ma temps ñaata minutes laa waxagum 40 minutes des na temps bi des na ba tey dama ni aw ma temps Mame Ndiaye Savon cey yàlla suñu boobu àddina moo doy war ci àddina moo mën a wëlbatiku Mame Ndiaye Savon de àddina di dox man de barki démb ba léegi maa ngi naan Mame Ndiaye lu ngeen xam ci moom Mame Ndiaye mu ngi dund ma ni est-ce que Mame Ndiaye mu ngi ci réew mi lii mooy Sénégal nag ku ñu la dogal tubéy ngembalaak lay xaar sénégalais moo hypocrite yéen fi jëloon Mame Ndiaye Savon ñëpp di bëggee Mame Ndiaye
maman Vulgaire ñëw teppi la fal ndayam cagatu ba katt ndayam perte Mame Ndiaye jël ko ci place ba mu nekk fa di doxaananteeg maanaam jëkkëram ji moo doon dawalal Mame Ndiaye xoolal mu kuu Mame Ndiaye dem di doxaananteeg cag-cagu Mame Ndiaye bi nobanteeg moom di kattanteeg moom foofu ba Mame Ndiaye bette leen ñu dem daganal seen diggante kooku ba muy dem di takki jabar di ko takk dañoo war Mame Ndiaye dem maam nag jamono jii daa fay ba dugg fay lànd kenn waxatul waxi Mame Ndiaye Mame Ndiaye gëj na am sax ku mu xulool Mame Ndiaye bu masaana live àddina ñëw di ko seetaan Mame Ndiaye nit ñi bëgg ko maam fii la mujjee gel bi da la indi samp ko gel bii cottu ndeyam maam dimbaluñu rek ñun yow lañ bëgg Mame Ndiaye ñun lu mu metti xam nañ ni yow nit ku baax la maam kii moom dàq ko jigéen nu muy amee sikkim jigéen ju am sikkim da la fi indi sikkim la am laa leen wax sikkim barba man na maa tiit man xanaa lii sacrifice la Mame Ndiaye yow da ngay sacrifier nit ñi xanaa yow kii nga fi indi nii kii mel ni góor kii comme gel gaayin xam nga ni kii maman Vulgaire sax moo ko tere maman Vulgaire yaa toj sa cottu ndey nga toroxal Mame Ndiaye ba Mame Ndiaye dem jëli ji góor jigéen ñëw teg ko mu sol gerefaas maman Vulgaire yaa bon gis nga bu la aqu Mame Ndiaye dalee barki Seydunaa Muhammad di nga ko gis ndax maam lebalu la lii de Mame Ndiaye ku dëgg ndeyam la dafa réew dafa dëgg ndeyam waaye maam nit ku baax la nag xol bi gis nga nit xol mooy nit barki Seydunaa Muhammad xolay nit de ku fi bindati maman Vulgaire sël ma teppi sa lëfal nday bu leen ma bindal maman Vulgaire bëgguma ko Mame Ndiaye ma gënal maman Vulgaire téeméeri junni yoon damaa amul woon jot dinaa téegal seen nday nag ngeen bàyyi jàmbur bi mu jaayam Mame Ndiaye nit ku baax la làmmiñ bee katta ndeyam rek moom boo ko comprendre da ngay mën a nekk ak moom maam lu mu am bokk na ko ay nawleem maam lu mu am liggéey moo ko may jàmb na heure bu ne bu ngeen di nelaw mu ngi jàmb man dama dem ba dama yërëm maam ngeen soxore ko di ko dóor ci kaw sénégalais yi yéen sénégalais yi yéen a teppi seen tuunu nday naa féq ak ñi ma ko war a wax nag yéen maman Vulgaire gën a katt ndeyam lu tax mu tuddee boppam maman Vulgaire workat la xoola Mame Boye Kane surtout Alaaji Badaloo doomu biiral bi maman Vulgaire am Mame Boye Kane surtout Alaaji Badaloo siré xujo kumba gaydeel xujo kumba Mame Boye Kane areen loo mooy yaayam moo yore doomu maman Vulgaire bi ñu biiral moo ko yore waxalatul ak moom kooku moo ko ngénte woon moo def lépp workat la maman ku mu àndal wor na la doomu xaram ji sa cottu ndey rek maman Vulgaire saa boo yeewoo toroxal gi nga toroxal Mame Ndiaye yàlla na nga ko gis maam defaraatal sa plateau te xale bu ñaaw bi nga génnee ko foofu kii moom bu ko jël kii na dem mu fobeere wala mu bale na fobeere ji wala mu bale kii di mel ni góor ak ay bënn-bënnam yu bari kii jigéen la wala góor kii la leen gën a saf yéen boo ko rombee xamoo lu muy nduróol kenn ndayu xamul kii lu muy nduróol bàyyil kii jigu la de neexul nit ñi sax man ba ma ñëwee sa live di seetaan mu taxaw fa nii naan gars yi